أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صل بتسليم على عين النعيم وسيد الكونين باسط النعيم على نبي الله سيف الله سيدنا نور رسول الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نيجي سيار مبوك جلدي دي سيار مبوك تالبي di jiital siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala gën ko fee yàggal te gën a wéral cëram yi di ko ñaanale noonu suñu am di xadifaal mu yàgg fi lool te wér di ko ñaanale noonu suñu sang bopp suñu yaakaar te ëllëg di Cheikh Mouhamadul Moustapha Badiane Sindidi kaamil mu kammilu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér yéene ji mu am ngir liggéeyal ko lislaam ak yoonu murit ak xasida yi suñu borom defal ko si lu kawe njortam tey nag mu mel ni mbokki taalibe yi dañoo ñëwoon kër Cheikh Mouhamadul Moustapha Badiane Sindidi kaamil ngir amax moom ab jotaay boo xam ne day jëm si wàccaayu gàmm ji nga xam ne muy guddig yonent bi salaay salaam muy guddi gu màgg ñu gis itteem si lislaam si xasida yi si jëriñ mbindeef yi ak jaami ñu ne dañ daal di ñëw si moom ngir amax moom jotaay boo xam ne dañ koy laytaaye gàmm ji nga xam ne moom lañ dëmmal ngir amal waxtaan ak moom bu gàtt rek boo xam ne si ñaari tem la jëm benn bi mooy yonent bi salaay salaam ak salaatu ala nabi beneen bi mooy guddi gàmm nan la ko borom Tuubaa daan dundee noonu la ko daan dundalee itam kon su ko defee ñu bàyyi sëriñ bi moom mu nuyoo su noppee ñu doog a dugg si laaji insha allahu rabbi bismillah. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. gannaaw bu ñu sante yàlla subhaanahu wa taala nu ma koy waxee sun borom moom mi nga xam ne laysa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir ñuy julli ak di sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu di sun ndigalal borom inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman sallallahu ala muhammad ñuy sant ki nga xamante ni moom lañ suñ borom booleel mu ñu digal di ñu tere di ñu jëriñ tey ëllëg muy cheikhna ahmad al xadim radiallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi sant it ki tax ñu xam niñ koy liggéeyal ba mën am ngërëma muy maam cheikh ibrahima fall radiallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi amin nuyoog lislaam bi ñoo ngi ciy jiital cheikh Mouhamadinil Muntaqa di ko ñaan suñu borom gën ko fi yàggal te gën ko wéral di ci teg suñu sëriñ bopp cheikh Mamor Mbacke cheikh Mouhamadinil Mourtada di ko ñaanal luñ ñaanal magam ju tedd ji ak it di ci teg ko jug Mbàkke gi yëpp di berndeel nuyoo di ko beral it ak ziyaar bu ñuy def jëme ko ci jëmm ju tedd tey kenn ci ñun te ñuy kenn ci moom muy Cheikh Abdoulahi al Khadim Sarr di ko ñaanal it suñu borom bi gën a yokk fanam gën a yokk wéram ba lépp lu mu naalal sëriñ bi mu def ko ak sagoom te àggale ko ñu ànd ko ak moom mu am ci ngërëmal sëriñ ñun ñu am ci tawféexam di leen nuyu yéen ñi nga xamante ni yéen fi toog ànd ak ñun ci jataay bi jërë ngeen jëf. jërëjëf Cheikh Mouhamadul Moustapha Badiane Sindidi kaamil mu kamilu si nuyoo bi nga xam ne matale na kon su ko defee rek ñu mën a tàbbi si liggéey bi laajte bi njëkk mooy maanaam yonent bi salaay salaam ak salaatu ala nabi loolu si mën a baaxee mbokki julli di ak mbokki taalibe si weeru yi nga xam ne moom lañ nekk muy weeru gàmm. waaw jërëjëf sëñ Abdul Aziz waaw maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day gën jëm moo xamante ni suñ boroom moo ko sàkkal boppam taggeel ko boppam joxoñ ñu ko ñun jullit wa innaka la ala xuluqin azim nag sun borom bi wax waaw daani ko it yónnee naa la ngir nga mottali jikko yu rafet yi ba noppi nag joxoñ ñu ko qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhibbukum allahu yaghfir lakum dunubakum wallahu ghafur rahim kon jëmm jooj nga xam ne genn jëmm la moo gën ñëpp ci mbind ak ci
yàlla képp ku mu sàkk ak lépp lu mu sàkk ngir jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñu nekk ci weeram muy weeru gàmmu di weer wu nga xamante ni ci la feeñi jamono ndax dafa amoon xew-xew bu amoon màkk ab saay-saay bu bon jël ay ñay surtout fii li sax mu ngi koy nettali jël ñay war ci Abraha ñëw daan day toj ci kaaba gi ndax dafa defaroon xeetu kaaba ci dëkkam néeg la rek moo xam ne daf ko bëggoon concurrencer kaaba gi mu gis nag néeg boobu kenn soxlul kenn mu bëgg nag su tojee kaaba gi nit ñi di ñëw foofu dëkkam gën a soqaliku ak yeneen yu mu ci jublu woon bis boobu nga xam ne ci la ko yàlla toroxale faat ko moog ñi mu àndal bis boobu soo woññee tàmbali ci bis boobu ba muy am juróom fukkeelu bi 50e jour ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ jamono ci mag bu doon bis bu yéeme ndax bis bi muy bis bi ñu dëgmal nga xam ne ci la dëgg taxawee ba faw ci kaw fen ci la kàddug sunu borom jóge ba faw kàddug yéeféer ci la wàcc ba faw mooy guddi gu nga xamante ni guddi salaatu ala nabi la waaw guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di feeñ nee nañ am na ñuy wax ni ci ñetteelu xaaju guddi gi ci la feeñ te bu muy feeñ junne góor ñoo feeñandoog moom waaw jigéen juddul woon ci jamono ju muy gane àdduna ñu gane àdduna ak moom ñëpp junne lañu te ay góor lañu te ñoo ñëpp mujj nañ dugg ci lislaam ànd ak moom ci xarek lislaam ci toolug lislaam bis waxtu woowu nee nañu nit yàlla ngir xormaal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak teral ko bi waxtu woowu nit faatuwu ci waxtu woowu amul benn bàyyi ma bu faat morom bàyyi ma wala lor waaw nga xam ne loolu yëpp ngir màggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak malaakay sàbbaal yi ñu doon sàbbaal suñu borom ci asamaan waaw ba asamaan di riir ngir ganek àdduna bu muy feeñ jamono it ci la biddéew fàqi penku jëm soow te ba léegi biddéew boobu mi ngi fàq tey soo taxawoon booru géej biddéew boobu su fàqee xam nga wexu xorom ndoxum géej cosaanam la waaye soo ci mosee ci waxtu woowu nee ndox mi day neex waaw te diggante boobu muy fekk biddéew bi jëm jóge penk jëm soow loo ci ñaan suñu borom mu defal la waaye gaaw na gaaw gu nga xamante ni lu yéeme la loolu yëpp ngir teraanga gu suñu borom bi defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw nag xëy na waxtaan yu ci bari duñ koy gàttal tënk ko ba aaya bi wàccee nag inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman sallallahu ala muhammad ci la salaatu ala nabi xewe nag waaw waaye nag mi ngi amee doole ci weer wi ëppeeti doole ci guddi gi waaw koroog bu aay bi wàccee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ba saabay dégg duñ ko laaj nan la ñoo jullee ci yow salaatu ibrahim ya la wax moo ñëw ci julli bu mu koy wax nee nañu xéewal yaa ngi sotteeku waaw rangoñ yaa ngi sotteeku ba sikkim bi di seet ndax amul lu gën a metti di wax sa bopp waaw muy jaamu yàlla ba nga xamante ne soo seetloo alxuraan jaamu yàlla yëpp yàlla day wax ni def leen yii mu teg ci ay condition waaw aj Màkka daf ci teg condition soo ko mënee waaw li man istataatum koor mu teg ci condition soo tukkee wala nga feebar doo mën a woor waaw waaye soo demee nag ba yooyu dañ nag da ngay fay bis yooyu waaw asaka it mu teg ci sart ndax am na lim boo xam ne soo ko amul doo mën a génne asaka ak biir boo nga xamante ni moom lay denc bi di am muy tolloog at ci ngay mën a génne asaka nu ngay génn ci xaalis ci jur ci mbay yooyu yëpp suñ borom bi jàngal ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu faram fànceel ñu ko waaye ba mu des benn jaamu yàlla muy salaatu ala nabi ndax farata mooy lu yàlla santaan daan def leen ku ko def ñu defal la ku ko deful ñu def la ndax alxuraan ñaar tënk la def ak defal rek waaw def moom musiba la defal nag teraanga la salaatu ala nabi bu yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslim ci la farata dugg ci salaatu ala nabi waaw dafa war jullit yëpp ñuy def salaatu ala nabi
waaw te salaatu ala nabi ndax yonent bi sax dafa daan di julli ci boppam ndax génnul yaa ayyuhal ladina amanu ndax mooy seen kilifa safar nga xamante ni salaatu ala nabi moom la ñuy wax la voie royale amul yoon bu ko gën a gaaw te gën ko wóor te gën ko wér ci àgg sa borom moom salaatu ala nabi waaw amul yoon man daal gisuma ko waaw gisuma yoon bu ko gën a gaaw gisuma yoon bu ko gën a wóor ndax lépp loo def ngir jaamoo ko yàlla soo noppee yàlla day seet ci coobare mu nangu wala mu gàntal ndax faal li ma yurit kenn mënu lu ko dara waaw lu ko soob lay def it waaw foofu coobareem lay jëfandikoo waaye salaatu ala nabi moom saa yu ko julli defee ak fu mu ko mënti def suñu borom bi nangu ko nee na su nit ki laabee def ko ñu nangu ko su laabul def ko ñu nangu ko waaw nangu yi nag ñooy wuute ndax daraja ay nit mën nañu bokk benn maqaama waaye darajaat yu wuute ci biir maqaama bi waaw ndax gis nga yonent yi waaw faqaqadun minal uluf waaye ci biir ñooñi 313 ñoo ci ëpp doole mooy nabiyun yi ci biir loolu juróom ñoo ci ëpp doole mooy ulul azmi ci biir juróom yooyu kenn ci ëpp doole muy sunu sang bu tedd bii nga xamante ni moom la ñoo waajal pour màggal bisu gane àddunaam guddi gu yéeme la guddi gu nga xamante ni nee nañu liwaawul xamd liwaawul maxfira ak liwaawul rahmat ñetti parasol yooyu yëpp duñ leen di firi ci guddi googu bii ñoo ngi koy teg ci kaw kaaba gi bii ci jumaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci bërëbam beneen ni am na ñu ni ñoo ngi koy yóbbu baytul maqdis guddi gu gi googu lañ leen di tàllal guddi gi guddi gàmmu gi dafa doon guddi gu yéeme noo xam bu nga xamante ni amaat guddi gu ni men dëwënate rek te yal nañu yàlla may ñu fekke kay at yu bare nee nañu soo guddi gàmmu soo jullee gee ba noppi def sa safa wiitar fëgg sa tànk ba mu set ni bismillahi rahmaani rahim fas yéen tëdd na dallu soo dalloo ba fajar ñu fay la génn wàllu guddi gi waaw léegi nag su guddi gi demee ba màggat suñu borom day yabal malaaka bu ñuy wax rakki yu liggéeyam moo di seen ñiy julli pour mu ful seen ni ràkk lu nit ñi fekk am na ay jëmm yoo xam suñu borom daf leen di yabal kuy nekk di def istixfaar ñu ful istixfaar ba kuy def salaatu ala nabi ñu ful ko kuy def leneen ci xeeti jàmm julli rakk yu boobu mooy ful say rakk waaw nga xam guddi googu lu ci waay def du neen waaw jës bu indi na ko jazbul xulóob te sëriñ bi wax na ci lu bari nga xam ne taalibe daanaka lu ci bari xam nañ ko moo tax day gën a guddal ci rek pour jaar ci waaw ku ci def sa dërëm ak ku ci joxe ndawal ak ku ci joxe meew ak ku ci joxe ndox ak yooyu yëpp sëñ bi indi nag ci biir jës bu pour wane njëriñu guddi gi ndax guddi la gu màgg gu nga xamante ni moom nag laa tuddi mooy guddi salaatu ala nabi waaw salaatu ala nabi nag nu ma ko waxee léegi moom la ñuy wax la voie royale dafa mel na ay yoon ñu ni istixfaar dafa am yoon ñu ni julli dafa am yoon ñu ni woor dafa am yoon ñu ni jàng alquran dafa am yoon ñu ni nangam ak nangam ci xeeti jàmmu yàlla yi dafa am yoon sàbbal yi nit ñi di sàbbal suñu borom ab yoon waaye yoon boo ci gis rek soo dexee ba ci biir mën na am ay pakk waaw ay pakk ay nattooki gàllankoor ba mu des salaatu ala nabi waaw moom yoonoom dañ ko def mu rattax ba nag tàlli ñaay amul lenn lu ci gëllu góos nga xam ni mën nga gëmm sax di ci dox waaw moo tax ñu tudde ko la voie royale waaw loolu mooy salaatu ala nabi mooy julli ak sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw te ku ko def ku ne yonent bi wax na ni képp ku julli ci man benn yoon yàlla subhaanahu wa taala mooy julli ci yow fukki yoon nga julli ci man mu ni nga julli ci man fukki yoon yàlla julli ci yow téeméeri yoon nga julli ci man téeméeri yoon yàlla julli ci yow junne yoon nga julli ci man junne yoon suñu borom ni araamal na sa yaram safara waaw te loo ñaan suñu borom bi def ko gis nga foor salaatu ala nabi feeñ na ba yowmal qiyaam dana am jëmm joo xam day taxaw suñu borom di ko laaj waaw xanaa amoo benn tiyaaba bu la mën a jëmee àjjan mu ni yàlla man daal seet naa mu ni samay julli gisuma ci lu baax samay woor gisuma ci lu baax samay asaka gisuma ci lu baax sama aj gisuma ci lu baax suñu borom di ko laaj waaw xanaa boog mën am leneen loo defaat nee na mun teg suñu borom ni ko xanaa mos nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ni ko mos naa julli benn yoon yàlla nekk sa yaram araamal na safar waaw ngir foor gu salaatu ala nabi foor waaw weer wu nekk nag su weer feeñee ba weer wi di taawloo badar fukkeel ñeent jëm fukkeel bi ak juróom salaatu ala nabi ci lay amee doole ci lay ëppee doole nag waaw ci lay ëppee doole
nee na nit bis boo ko defee ci waxtu woo ko defee malaaka dana ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko diw doomu diw fulaan ibnu fulaanatu mooy diw doomu diw julli na ci yow nangami yoon waaw mu seereel ko sun borom bi nga xamante ne aji dañ koy kumpal ndax xam na lépp waaw ndax fu ñu nekk yàllaa ngi ànd ak ñun te lu ñuy def mu ngi koy gis wa huwa maakum aynama kuntum wallahu bima taamaluuna basir kon loolu lu wér la nee na ba mu des guddi altine ak bëccëg ba ak guddi ajjuma ak bëccëg ba yii moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo lay gisal boppam déggal la boppam waaw seedeel la boppam it nag moo tax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am doole waaw bare nag ay siixa waaw salaatu ala nabi bare na salaatul fatiha am na waaw salaatu rafi darajat am na salaatu mansuuf am na bare na xeetu salaata yi waaw waaw jërëjëf sëriñ bi si leeral ji am solo bi xanaa buñ mënoon xam njëriñu salaatu ala nabi si ki koy def lan la mën a jural jëmmam ji yan xeetu darajaat la ko mën a yóbbu wala njéggul gi yàlla maanaam njëriñu salaatu ala nabi ginnaaw bi yàlla joxee ndigal jaami ngir ñu def ko ginnaaw bi mu ko defee moom malayka yi wax ne képp koo xam ne gëm nga ma dee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli googu te sëlmal ci moom julli googu lan la mën a jëriñ jaam bi waaw moom julli googu njëriñ rek la xeeti njëriñ boo xalaat rek salaatu ala nabi mën na ko defal nit ci sunu kàttan borom ak ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax nit lu mu war a xëntoo moo di jaamu yàlla àgg ci boromam àgg ci yàlla nag waxin la rek waaw ndax yàlla Dieu est inaccessible waaw ba nit di mën a àgg ci moom waaye waxin la waaw il faut nga wax lu nga xamante ni comme kun fayakun rek nu mu doonee waxin gi nga xamante ni pour suñ dégg ni ñun nit waaw waaye pour garab sax yàlla jombal na boppam ndax dama garab na sax fii namm naa garab sax fii waaw garab na sax fii suñ borom day namm rek loolu am waaw ndax iraadatum ak qudratum ñoo lëkkaloo waaw salaatu ala nabi moom fil conducteur la waaw jëme ci fan jëme ci jub jëme ci fan jëme ci texe jëme ci fan jëme ci àgg ci sa borom ci jaamu ko ba yàlla reconnaître sa jaam ndax ku yàlla reconnaître njaam moo di saa yu ne yaa rabbi sun borom di ko yaa abdi waaw salaatu ala nabi day jëme foofu nit waaw ki koy jëf ku ne dana raw moroom mu ko jëful lu raw junne yoon diggante asamaan ak suuf waaw lu ko raw laa wax ma lu toll noonu lu ko raw laa wax waaw ki koy jëf ak ku ko jëfewul moo tax soo seetloo xasida yi sëñ bi bind xasida salaatu yi ñoo ëpp te doole xasida matx yi waaw te it amul xasida sax bu sëñ bi ci tulliwul ak selmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw amul waaw ndax xam doole salaatu ala nabi ku koy def dan la teggalee ku doon mooy yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dan dem ba loolu dana ko bàyyi ku doon def lu neexut suñu borom ak xeeti jëfin bu mu mënti doon muy def salaatu ala nabi dan dem ba génn ci lool ndax da lay ommat ba jëmale ci lu neex sunu borom ndax da lay ommat ba jëmale lu neex yonent bi sallallahu alayhi wasallam te lu neex yonent bi sallallahu alayhi wasallam neex sunu borom ndax yonent bi lu neex yàlla rek la xam waaw te loolu la def giir dundam waaw nga xamante ne kon salaatu ala nabi su fekkente nit daf koy def ngir jaamoo ko yàlla amul ku koy gën a gaaw àgg ci boromam amul waaw daañ ko sunu borom dana ko xamal ay mbir yu fàddu yu nga xamante ni lu dul wali yu mag yi lañ ko daaw di xamal salaatu ala nabi dafa bari ay kusufaat daal la kashful ay mbir yu bari ci nguuru yàlla gi waaw ba nga xam al kawnu wa ma xawaahu les univers et leurs contours waaw daa dem ba xam ko ba am maîtriser ci lu bari kem tolloog doomu aadama fu mu mën a yem waaw salaatu ala nabi ku koy def dana dem ba dana wàccee dal ci sa xol dana wàccee dal ci sa xel waaw ndax soxna may waxoon nañu lépp lu ngeen di ñaan bool leen ci xel mu dal salaatu ala nabi day def loolu salaatu ala nabi dana dem ba tënk cëru nit ki ba dana séexlu defati lu neexul sunu borom waaw salaatu ala nabi dana yóbbu foofu nit salaatu ala nabi dana yëwanal dunduk doomu aadama fii ci kaw suuf may ko wërsëg may ko wér may ko jàmm ci sunu kàttan borom waaw ndax yàllaay may yooyu waaw waxin la rek waaw salaatu ala nabi sabab la pour am loolu te ku ko nekk di ko def di nga ko am incha allah waaw di nga dund bu teey ci kaw suuf te di nga dund bu teey ci biir bàmmeel te di nga dund bu teey yowmal qiyaam waaw incha allah waaw ndax kuy def salaatu ala nabi dem ba mu fees sa yaram
ba sa yaram màndi ci amul fenn foo mën a dugg lu dul àjjana waaw àjjana nag lu sell rek fay dugg kon suñu borom bi nga xam dara tëw ko nag mooy tënk sa jëmm ji ba dootul dugg ci lu neex lu koy naqati waaw ba ne moo tax salaatu ala nabi dooleem kenn wax amul fu mu yem ndax yàlla rek moo amul fu mu yem waaye nag kenn xamut fu mu yem loolu laa ci wax waaw waxuma amut fu mu yem waaye dama kenn xamut fu mu yem waaw ndax bare waaw alhamdulilah rabbil alamin jërëjëf sëriñ bi day mel ni liñ ittewoo woon si ak leeral si salaatu ala nabi leeral nga si lu kawe suñ jot kon ñun lay gën a ñaanal te di la gën a sant si jotaay bi si jàppandil ji kon su ko defee ñu jëkkanteex waxtu yi tàbbi si ñaareelu laaj bi nga xam ne mooy sëriñ bu mag bi cofeel ji mu amoon si yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne wax na ne benn bëgg la am te mooy gannaaw suñu borom subhaanahu wa taala mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne mel na ni junj na ko si mooy bu salaatu sitta bi matxi sitta taati ba tamaati shaay ñu bëggoon xam borom Tuubaa cofeel ji mu amoon si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak weer wi bu daan ñëw melaw yi mu daan am ak guddi gàmm nan la ko daan dundalee moom sëriñ bi moom Cheikhul Xadim cofeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn mënu ko takk ndax yaatu manding la bu nga xam ku ci dugg réer ci ak koo mënti doon nag cofeel gu mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aw manding la bu nga xam ku ci dugg réer ci ak koo mënti doon nag ak daraja joo mënti am ak mbaax goo mënti baax waaw ndax xamoo ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggul ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw suñuy wax cofeel dëgg ci ñi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa bokkul sax ca ñay rawante waaw ndax bokk ci waaw dangay wax kay ñoñam yi ñooy bokk ci ñay rawante waaye moom bokk ci ndax la fa mu ci yegg kenn mosu fa yegg te kenn du fa yegg it ilaa yawmi diin waaw bëgg gu mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko yóbbu ci yenn darajaat yi waaw ba mu dem ba sun borom bi doxloo ko mu dox xaqiqatul muhammadiya ba génn ko ba tàbbi xaqiqatul ahmadiya waaw loolu nag moo yéeme ci mbiru sëriñ bi waaw weer yëpp la fonk nag waaye weeru gàmm daf cee raw waaw nee nañu ci la ñu daaw di gis kanamu sëñ bi fi ku bëgg gis sax muuñu sëriñ bi weeru gàmm nga daaw di dàkk waaw bisu gàmm it xéewal yu newoon ci moom yëpp da koy génn joxe ko waaw boole kaag nag muuñ nee nañu mag ñi duñ daan di wax ni lu ñu daaw di wut ci sëriñ bi mu jafe leen su weeru gàmm jotee ci lañ koy amee ci sëñ ndax lañ koy gis ci weeru gàmm moo ëpp lañ koy gis ci yeneen weer yi soo boolee fukki weer yeeg benn lañ koy gis luñ ko ci gis weeru gàmm luñ ko ci gis moo ëpp waaw ndax saa su ne sëñ baa ngi génn saa su ne sëñ baa ngi te am it la mu warloon teg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo di weeru gàmm su teeroo rek mu defal ko xasida gu yees gu bokkul ak bu mu ko defaloon waaw xasida goo gis ñu tënk ke yow ma mawlidi haada xamal ni weeru gàmm la waaw ak wàllu bisu gàmm bis bu nga xam ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga ne feeñe jamono waaw fonk gu mu fonk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak cofeel gu mu am ci moom ak xorma gu mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soo seetloo nettaleem yëpp mi ngi tàmbalee bu yoneen feeñee jamono ba noonu la ca xew la tàmbalee soo demee ci gës bu mu da koy nettali waaw du wax dara jëm ci waajuram lii bu góor waajuram lee bu jigéen mas naa dégg sax kuy nettali maanaam jàngale la sax nag bañu ma ko waaye xorma waaw ndax dafa am benn bis ndeysaan sama benn magu yaay bu mu wàccee liggéey soxna Ami Sall ma dem fa am ku fa doon waxtaan di wax ni waaw boobu tam xam nga ci la jamono jooju la sëñ Saliou wàcc am ku fa doon wax di wax ni waaw ñuy wax ni sëñ bi wàcc na sëñ bi deena la ñu war a wax yàlla sax dafa wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam deena mooy wax ma ne que nag xorma dafa baax waaw xorma dafa baax lool waaw yonent bi yàlla moo ko wax innaka maytun wa innahum maytun waaw yàlla ko wax ci alxuraan yàlla moo am sañ-sañ boobu ndax yonent bi jaamoom la waaye nag ñun suñ koy wax nañu rafetal wax ndax yonent bi suñu sang la waaw suñu sang la moo ñu gën moo gën ku dul ñun waaw sëñ bi nag loolu la xam ba xare yi nga xamante sax li ñooy laam-laam yi ndagam lislaam daf ci am defet ak yooyu sax sëñ bi du ko fartaal tudd waaw ndax bëgg gu mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak xorma gu mu ko jox waaw ba nga xamante ni nekkul di wax ma naa kuy nettal di wax ni bu waajuram bu góor duggee ci néeg ba xam nga dafa am yoo xam ne sax xam nga dafa diis a wax nettali sax waaw yooyu moom
nga gis xorma gu sëñ bi jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw moom bu mu feeñee jamono rek la sëñ bi tàmbalee wax ci moom waaw wax na nag ay yu bari ci moom waaye bu mu feeñee jamono ca la kii am na yu bari ci taarix nettaloo ko waaw bu mu feeñee jamono xorma waaw sëñ bi nu mu joxee yonent bi sax xorma amul kenn ku ko mos a jox waaw waaw jàng nañu xool nañu gëstu nañu téere yu bari waaye nu mu joxe xorma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul ku ko saa yu jullee ci moom sëlmal na ci moom ngir dëggal la alxuraan di wax waaw sallu alayhi wa sallimu waaw kon nga gis ni xorma googu sëñ bi dafay bi ànd ak mbégte kanam gi leer daanaka am ñu bari ñu suñu gisee kanam sëñ bi dëgg ni weeru gàmm la wala bisu gàmm ndax nu muy daanaka ibbee kaalaam ba nit ñi di ko waaw di waxtaan ak mbokk ànd ak mbégte goo nga xamante ni mbégte boobu day dem ba wàll mel na day maas mbokk taalib magu taalib bi yu fa nekkoon waaw ñëpp ànd ak mbégte ndax bëgg gu mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xam it bis bii waaw mooy bisug taxik jullit yi waaw waaw mooy bisug taxik jullit ndax yàlla daf ko wax daf ko yónni ngir illaa rahmatan lil alamin waaw te rahmatan lil alamin googu nag ñi ko wuyu ji ñoo moom rahmatan googu ci alamin gi waaw ñoo wuyu ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wooteel waaw waaw muy génn jëm sëñ bi bëgg ko lool fonk bis bi lool di daan ka santaan di ci joxe ndigal seetloo ku fi toogal Serigne Touba saa yu waxee gàmmu gi su pare mi ngi su waxee màggal gi mi ngi jëm ci gàmmu gi joxe ci ndigal gu wér waaw nga xam soo demee Touba da ngay mujj yéemu sax da ngay defe ni Touba rek mooy màggal gàmmu gi waaw waaw daanaka mbedd yi sax dana am foo xam soo jëlee oto doo fa mën a duñ lay téye ndax nit ñi ni ñuy bare doo mën a àgg jumaa ji ak oto waaw nga dem njaareem noonu nga dem fépp fu mu ko joxe wëral ndakaaru gi guddi màggal guddi gàmmu dañuy defe ne murid rek ay gàmmu waaw fu quartier boo dem daa fa gis ay waxuma benn waaye ay baas yoo xamante ni ay taalibe Sëñ Tuubaa ñoo fa nekk di màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di koy màggal ci xasidaam yi waaw waaw loolu nag lu yéeme la waaw fonkeelu sëriñ bi ci bisu gàmm amul kenn ku ko ci fekk si amul kenn ku ko ci dam loolu dafa wàcc nag ci taalibe yi ba taalibe yi ni ñu fonkee gàmm gisaguma ñu ko fonke noonu dëgg la waaw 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 kon xanaa cofeel ji moo waral li mu wax si awlu xidma billahi lazi laa ilaha illa huwa alkarimu alalim xayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maa sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la ko àndal te moom la ko jox hadiya muy yëngoom ak dalam teewam ak fàddoom yëpp jox na ko hadiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam dem nga ba nga xamante ni lu feeñ ci sa njaboot di góor nga tudde ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul kenn ku ci mucc ci njabootam ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la leen tudde sëñ Modou Moussa ba Cheikh Mouhamadou Mourtada waaw ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la leen tudde waaw ndax fonk gu mu fonk ak bëgg gu mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na ba jël njabootam ak jox leen hadiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw waaw nga xamante ni dara doxalewu ko digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw loolu nag loolu yomb te gis waaw loolu yomb te gis waaw moo tax yal nañ ko yàlla gën a fayal moo tax am na bayit booy fàttal di wax araytani shara rasulillah waaw kooku moom dox gu mu dox la nag ba àgg ci géej gi dox diggante bayna xaqiqatul muhammadiya ak xaqiqatul ahmadiya astaghfirullah géej gi dox diggante nubuwatu ak wilaayatu waaw nubuwa kooku yonent yi la wilaaya nitu yàlla yi la am na géej gu dox seen diggante nag géej goo ko xas ba jéggi rek da ngay dugg ci biir yonent yi waaw jéggi ko nag moo jafe benn jëmm laa mos a dégg mu jéggi ko muy Cheikhul Khadim bu mu ko jéggee ci la dox ba àgg ba sun borom bi wan ko xaqiqatul ahmadiya nga xam ni Muhammad jëmm la waaye Ahmad leer la leer la lumière originelle du prophète ni ko sun borom bi sàkke nga xam leer gi day mel luy noy waaw leer gi noonu lay def di wax su ne laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah laa ilaha illa allah di wax noonu lay leer gi di def di tudd sunu borom laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah noonu lay leer gi di def kon bu mu ko gisee dafay taxaw di xool leer ba ànd ak leer gi di tudd yàlla di wax laa ilaha illa allah waaw lii moom góoru yàlla lu ñu nettali yëpp mosoo ci dégg ku ni gis na leer googu waaw gars yi kay li ñuy wax moo di ñi ca jàmbaare nag dox nañu ci xaqiqatul muhammadiya ba mu dese leen juróom-ñaar fukki junne kiiraay ñu leen di muri ba mu des juróom-ñaar fukki junne kiiraay ñu wax yëg ni benn kiiraay buñ ciy jindeeti
nu leer gi di def nu safara di def karoon noonu la leen leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam di def te attanuñ ñu ñaan suñu borom mu ñu yem foofu waaw waaye menn moom moo dem ba ñu murit ko kiiraay yëpp ba mu jéggi xaqiqatu muhammadiyya ba jéggi géej googu moo tax sëriñ bi day utiliser ay mots yoo xam ne yonent rek moo ko jagoo léeg-léeg muy utiliser ay mots yoo xamante ni wali nitu yàlla rek ko jagoo ndax karaama wali yoo ko jagoo mu'jiza yonent ko jagoo te ñaar ñëpp daf ciy dox ba doo xam foo koy situé waaw kulliyati mu'jizatun la wax fee fii mu ni karamati xatt yadi nga gis ni ñaari vocabulaire yëpp daf ciy dugg dox gu mu dox nag ba jéggi ñi ba tàbbi ci ñee moo ko may lool waaw ci sunu kàttan borom nag ak ndimbalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak pësee fa mu dogoom ak ngorom waaw kenn mësul gis ku ni mel waaw te kenn du ko gis it nag waaw incha allah alhamdulilah jërëjëf ndax kàddu yi moom leer na nañ te am solo dañuy farsaal di dégg sax say wax nga ne sëñ bi daan na jékki-jékki njaareem si ñu sàkket bi tëdd yonent bi saa tam tàbbi waaw maanaam kooku cofeel gi dox ndax gis nga cofeel gi nii la def sëriñ bi dafa am cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi sallallahu alayhi wasallam am cofeel ci sëriñ bi waaw ñaari cofeel yu daje la waaw moo tax fu mu nekk yonent bi feeñu ko waaw yonent bi su daaw di ñëw ci moom nu mu sëñ bi di xamee day jég saa gis sàkket bi leewee ko ba tëdd mu seen ko muy ñëw mu dindi kaalaam takk ci ndigam di ko joor ay abyaat ba mu toog waaw loolu amul lu gën a ba abyaat yooyu nag ñoo gën ti yéeme sax yii ñu yor waaw abyaat yooyu ñoo gën ti yéeme yii ñu yor ndax yooyu sëñ bindu ko bindu ko de waaw bindu ko de xëy na am na nag ñu mu ci xamal astuut waaw xëy na am na ñu mu ci xamal astuut yàlla nañ ci bokk amiin yaa rabbi amiin yàlla nañ ci bokk amiin amiin waaw waaye nu mu taggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul ku ko mos a taggee yonent te it am na yenn taggin yoo xamante ni ndax gaa yu baax yi bu ñu àggee maqaamay sirru nga xam ne ko ku fa àgg sun borom dana jël téeméer junne ak ñaar fukki junne ak ñeenti junne kiiraay muur la ndax benn buñ ci dindi àddina tukki ndax jant moo du attan salaire buñ fa àggee ku ci nekk da nga ferankulaay ndax yàlla wax na la waxal loo bëgg ma defal la ka nga wax yàlla defal la waaw moom bu mu fa àggee bu ko sun borom waxee loo bëgg dafa nekk nga gën ma woon si yonent bi sallallahu alayhi wasallam sama sang bi ngir ma gën ko tagge ngir ma gën a xam ci moom waaw mu mel na fu gaa yi toogi moom fa la jëlee kaalaam nag takk ci liggam ngir tàmbale liggéeyam waaw fu gaa yi bu ma àggee foofu ba gaa yi toog ferankulaayu nag di def ak di dindi ci nguur yàlla moom foofu la takkee kaalaam muy wuti wax na ci xidma wa kaw ni fi daareen abdullahi wa xaadima rasulihi waaw moo tax yemula kenn dëgg la waaw fu gaa yi di wàcce moom ma ngi kon ne di jaamu yàlla ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moom rek a def waaw waaw moo tax xasida yi moom feeñal gu mu ci feeñal cofeel gu mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tagge moo tax guddi gàmmu luñ ci jàng doyul weer wi sax laay wax weer yëpp nag waaye weeru gàmmu nag da cee rawati lu ñu jàng ci xasida yi doyul ndax day kan la doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw lu yonent bi bindul yëpp moom suñu borom may na ko mu bind ko ndax nabiyul ummi yi la woon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te su woon nabiyul ummi dana bind bàyyi fi waaye nag lu mu bindul yëpp te su bindee dana bind loo xam kenn mësu ko bind waaw loolu yee nag la ko suñu borom bi rafaatal moom la def ci xasaayidam yi te yii ñu gis it am na yeneen yi ñu gisul te bind na ko ndax bind na xasida ba noppi jël ko jàmbal ko boppam naan ka ba lekk garab ba lekkaale garab bàyyi waaw waaw gannaaw bu mu ko jàngee ba noppi saa yu bindee xasida nag jàng nag waaw waaw saa yu bindee xasida jàng nag su ko jàngee ba noppi yéen a mu jox sëñ Masamba yi mu jox keneen pour ñu maas ak yu ni mel waaye yu mu am na ci yoo xamante ni moom da koy jàmbal boppam su ko jàng pare jàmbal ko boppam naana ko boppam am na yu ñu suul am na yoo xam ay malaaka ñoo ko jël si yóbbu te yooyu du leen xam lu du yomal xiyaam waaw moo tax lii feeñ ci xasida yi ci bind sëriñ bi day mel na rek ñu jox la pot nga dem géej duy waaw la nga duy bare na naam mën nga ci naan ba màndi waaye la nga bàyyi sa gannaaw na moo ëppati waaw waaw moo tax xasida yi kenn xamul lu ñu doon kenn xamul lu ñu doon waaw moo tax sëñ yal nañ ko yàlla fayal amiin yaa rabbi amiin jërëjëf si waxtaan wi am solo yi nga xam ne àndoon nañ ko wax Cheikh Mouhamadul Moustapha Badiane Sindi di kaamil su ci xajee nag ñu def ñaari salaatu yu ñu leen waxoon waaw kay bismillah incha allah bismillah benn bi
moom nuñ ko waxe woon ci màggal bi sallallahu ala muhammad salaatu la goo nga xam ne képp ku koy def ku la bañ ku ne sañ ngaa jël kaamilu alquran kitaab daan kooku nit ku bon la naa feq la waaw sañ ngaa wax ne sax du jullit ndax lu ko waral moo di salaatu boobu ku koy def yàlla da lay bëgg sopp la yonent bi sopp la ak yonent yi malaaka yi sopp la arwaax ibadullahi saalihiin yi sopp la kon ku la bañ baaxul dëgg la waaw kon sañ ngaa kitaabu loolu waaw moom nag lim bu koy gaay def lu ci ëpp 368 la ñuy wax lu ko waral mooy aliful ahmar bu nekk ci kaw ala bi sallallahu ala am na alif bu fa nekk soo ko dindee ci la lay jox 368 soo ko ci bàyyi daf lay jox 369 saa yooyu def sa limu sallallahu ala muhammad soo ko defee ba lim bu mujj ba yaa xam benn fukki ngay def yaa xam junne ngay def yaa xam téeméeri junne ngay def soo demee ba sallallahu ala muhammad bu mujj bi soo ne sallallahu ala muhammad teg ci wa sallim alayhi ndax benn di nga dëggal aaya alxuraan bi sallu alayhi wa sallimu taslima kon di nga julli ak sëlmal ci moom te it nag soo jëlee sallallahu ala muhammad wa sallim alayhi te alif bi nga bàyyi ko ci soo ko addee daf lay jox 860 juróom-ñetti téeméer ak juróom-benn fukk jàpp laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah waaw kon loolu yéeme na waaw moo tax saa yoo koy def sopp nañu nga bala ngay def sallallahu ala muhammad loolu it ñu baaxe ko sunu bopp baaxe ko jullit yëpp ak taalibi Sëñ Tuubaa yëpp bala nga koy def sallallahu ala muhammad da ngay jëkk wird laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah nga def ko 368 369 nga koy def 369 bi nag soo ne laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah da nga ci teg sallallahu alayhi wa sallam ngir tëje ko ndax soo ne laa ilaha illa allah neen buntu àjjanay day frappé du tëju teel lay def ba nga ne muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu soogaa tëju waaw kon nag léegi soo ko defee noonu nga wird laa ilaha illa allah 369 yéen bi nag laa ilaha illa allah muhammadu rasulullahi 369 bi nag nga laa ilaha illa allah muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam soogaa jël nag sa sallallahu ala muhammad wird ko ci lim ba nga war a wirde waaw soo ko defee defal noonu daa yëg ni wuute na ak bu nga jàppee rek sallallahu ala muhammad di ko def waaw am na wuute gu rëy gu ci am waaw beneen bi day salaatu bu xew ci jamono ji allahumma salli ala al mawsuufi bil karami wal juudi dafa doon salaatu boo xam ne dafa xew lool ba àgg ci lool salaatu boobu ñu ngi ko jikkee dégg ci ku ñuy wax taal moo bind la niche des secrets waaw taal ku baaxoon la ku bëggoon salaatu ala nabi la yal na yàlla yokk leeram yal na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàttandu te gën ko gàttandu te gën ko teeru te gën ko teral waaw bind na ay téere yu bari bàyyi fi yoo xam ne ay jullit ñoo ngi koy jëfandikoo ndax ci moom laa jëkk dégg muy wax allahumma salli ala al mawsuuf bil karami wal juudi waaw ma dégg ko ci sama ñaari mag di kilifa ci man di sëñ Souleymane Diarra mu baax mi nga xamante ni dafa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba su koy wax sax léeg-léeg rango ñum suy tuur du ko tey bëgg ko lool waaw di sunu mag waaw ñu sopp ko lool nag ngir bëgg gum bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak nag saaxibul anwaar wal asraar waaw muy Papa Demba Mbaye di sët ci Cheikh Sadiaye Mbaye waaw te ñu demoon ko roog ba ziyaar ka baax lool gis ngeen nu mu woye fe de solo rombe fii doo ko teg ne ko xam dara te bokk na ci góoru yàlla yu mag yi ci sunu jamono ji wallahi alazim bokk na ci góoru yàlla yi lii lu ma xam la lu ma sañ a seereel nag waaw bokk na ci góoru yàlla yi waaw moom Papa Demba Mbaye waaw yal na yàlla gën guddal fanam mook sëriñ Souleymane Diarra yàlla gën yokk seen wér ñoog taal boobu xarit la ñu woon taal dama fàtte turam Amadou Tall waaw dañu fàtte turam dama fàtte turam Amadou Tall la tuddoon waaw ñoom ñett daaw nañ di wër di dem di wuti turu yàlla di dem di wuti ay xeeti xam-xam ak yu ni mel ñu bëgg yàlla la ñu mës a doon waaw nga xam ne salaatu boobu bu ma koy dégg ay année 80-90 yooyu la waaw ci laa jëkk dégg salaatu boobu allahumma salli ala mawsuuf bil karami wal juud soo ko waxee noonu jublu ci wërsëg dana ñëw te dana toog waaye soo ko waxee allahumma salli ala al mawsuufi bil juudi wal karami wërsëg dana ñëw waaye wërsëg bi day dem
waaw wërsëg dana ñëw waaye wërsëg yi du toog day dem waaw moo tax salaatu bi dafa am lu ci xaw a manqué waaw dafa am lu ci xaw a manqué waaw moom laa bëgg nag baaxe sama bopp baaxe ko jullit yëpp ndax lii may wax dama am tettal bu wér ndax sama kilifa di sëriñ ci man di Papa Demba Mbaye moom ko jàngal ah nit day wax ndax nit ki njool la du tax yow nga sa nopp gàtt nga gàtt waaw moom dafa ne ma bindal baatu fulus ma bind fulus adat ko muy 416 mu ne darbu ko ñetti yoon multiplier ko par 3 soo ko multiplier par 3 daf lay jox 1248 léegi nag soo bindee allahumma salli ala al mawsuufi bil karami wal jud soo ko àddadee 872 la lay jox kon soo ko dindee ci 1248 dafay des 376 376 boobu lan la jàpp bindal wa sallim soo ko àddadee 376 la lay jox kon dikkal nga salaatu bi ci aaya bi sallu alayhi wa sallimu taslima waaw moo tax allahumma salli wa sallim ala al mawsuuf bil karami wal judi waaw nga koy def 1248 waaw ñu bare nag salaatu bi ak koppar lañ ci gis ay am xaalis ak yooyu salaatu bi lu mu ëmb rëy te bare daraja yu mu lu mën a jox teraanga ak tedd nga yu mu lu mën a jox sa digganteeg sa borom moo ëpp suñu la doon jox alalu àddina yëpp waaw or ak wurus ak or ak jamaaw ak xaalis ak ñu dajale ko bu àddina bi yëpp jox la ko teraanga jee mu lay defal sa digganteeg sa borom moo ëpp doole lool waaw du benn sax waaw du benn sax waaw nga xam ne ki koy def nag ngir yàlla 1240 ndax gis nga àddina soo koy dàq doo ko dab mukk da ngay dàq rek am na loo lay dàq nag xamal ne saa yooyu dàq àddina am na loo lay dàq waaw te loolu moom dalay dab moom waaw waaye te yow doo dab mukk àddina waaw bare nañu alko lool ci loolu la ñu alko du ñuy daw topp àddina di daw ba dee fekk leen wala ñu di xaw sax cor fati àddina tuuti jël di dajale alhaykumu takathur hatta zurtumul maqabir nekk di dajale ba waxtu dee dikk loo xam looy lay sa borom te nga waroon ci def lu baax waaw bàyyi ko ay nit nag ñu koy foy di ci mooy yàlla ñu la koy xam nga sa gémmiñ lekkoo ba noppi sa gémmiñ bëgg nit loolu musiba la waaw ndax yaa leen jox sabab yaa leen jox lu ñu fooy lu ñu moye yàlla amaana soo leen bàyyi loon alal jooju duñ ko kii waaw te it nit ñi daañu tal wuti alal ba dootuñu tal ci yar seen njaboot ci lislaam ba ñu doon ay jullit xaqan waaw loolu dafa kii te jël nañu alal ak njaboot sax doxal ak seen diggante ak seen borom te ku ko def perte nga yaa ayyuha alladina amanu laa tulhikum amwalukum wala awlaadukum an dikrillah wa man yafal dalik fa ulaika humul xaasirun yal nañ ci yàlla musal waaw moo tax mën na si na jël salaatu yi ndax wërsëg yi kenn bañu ko ndax ci àddina la ñu nekk waaw faw ñu am wërsëg pour mën a mucc ci yenn yi waaw yal nañu yàlla dimbal na ba wërsëg bu ñu am ñu koy jaamoo yàlla te bañ ko moye yàlla yal nañ ci yàlla musal ndax àddina dafa am lu jar a def lu jarut a def ak lu ëpp def nag mooy yàlla waaw lu jarut a def nag mooy ay neen ay larax waaw lu jar a def nag mooy jaamu yàlla waaw ñetti ñu ñoo am ci àddina foo gis rek am na ku nekk ci ñett yi benn mi ngi ci lu ne jar a def wala lu jarut a def wala lu ëpp a def waaw koo gis rek am na ci benn bu mu nekk kon yal nañu yàlla xiir nag ñuy def lu jar a def ci kaw suuf waaw ba ëllëg suñu demee jubóog suñu borom waaw nga xam ne suñu gisee sëriñ bi day yomb ba mu teg ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu teg suñu loxo borom ndax képp koo gis dafa war a am une ambition spirituelle waaw moo di am loo bëgg sa digganteeg sa borom te loo koy foo koy wutee nag yoon amul bu ci gën a gaaw nag xasida Cheikhul Xadim yi waaw ndax salaatu ala nabi xasida yi lu ci nekk ñaan yàllaa ni ñaan ud'uuni astajib lakum xasida yi salaatu ala nabi yàllaa ni julli leen ci ak salmal ci moom xasida yi istixfaar la yàllaa ni jéggal leen tuub leen sax jëm ci seen borom yéen ñi gëm yaa ayyuha alladina amanu tuubu ila allahi tawbatan nasuha waaw nga xamante ne xasida yi soo ko tënkee da ngay wax daal alquran la rek waaw alquran la waaw yamale wuñ ko ak alquran nag waaw yamale wuñ ko ak alquran de waaw ndax alquran daf féete kaw lépp ndax waxu yàlla la amul lu ko féete kaw waaw waaye nag la ñuy wut ci alquran soo ñëwee ci xasida yi daa am loo ci fekk waaw kon nag mooy salaatu boobu di ko def 1248 allahumma salli wa sallim ala al mawsuuf bil karami wal juudi korow ndeysaan bis maa ngi ciy waxtaan ak sëñ Waali Jaañ Abdou Waali Jaañ
bu Cees bu baax mi nga xamante ne mi ngi dox ci mbootu xasida yi bu ma koy wax ndeysaan moo nga ne was 376 boobu lu mu jàpp mu ne sëñ bi bu ma ko ne wasallim wax salaatu bi ndeysaan ak ku am dégg la dafa yuuxu ba wëndeelu ndeysaan ñun ñu taxawloon kenn daan ne kii di dégg na lu sëñ bi wax kii di dégg yal na ko yàlla sàmm waaw yal na yàlla sàmm xam-xamam yal na yàlla sàmm jëmmam yal na yàlla yokk wërsëgam yokk fanam te defal ñu ko ñun ñii ñëpp waaw kon guddi weer wi ak guddi gii ñu jëm yal nañ ko yàgg fekke lépp luñ ci diir yal nañ suñu borom bi jamal waaw ñu ngi ciy sàkku nag gudd fan lool wér lool ànd ak xel mu dal lool ak wërsëg wu yaatu lool ak cër yu nangoo jaamu yàlla lool te ñu sax di jaamu yàlla lool te suñ borom bi nangul ñu lépp waaw lépp nag suñ borom bi nangulee ñu haddi yàlla ko génn góor muy Cheikhul Khadim waaw moo xam nag lu ko neex mu def ci waaw su ko neexee jël su ko neexee sànni su ko neexee lu ko neex na ci def ñun daal nañ ko jox rek te jébbal ko waaw xam ne loolu mooy sunu njëriñu tey mooy sunu njëriñu ëllëg waaw ndax loo ko joxe hadiya dana jël la ca baaxul mu defar ko ba mu baax fu la ndil la ko dencal la fu yàggul waaw sëñ bi noonu lay jëfeek taalibeem waaw kon jullit bu mu mënti doon ak fu mu mëne gàmmu yal na ko yàlla nangul amiin moo xam sunu mbokk tiijaan yi yal na leen yàlla nangul amiin waaw yal na leen yàlla nangul ñu dem ci jàmm dellu si ci jàmm amiin te it ñaanal seen kilifa yi sunu borom bi guddal seen fan te wéral seen cër waaw ndax nag soo ko nattee ci si yow rek sa kilifa su feebaree rek nga jaaxle dëgg la waaw kon bu ñu ñaanal kenn kilifaam feebar nañ ñaan kilifa yëpp ñu wér amiin waaw alhamdulilah am na ko ci sooli yal na ko yàlla dogal ci kattanam yu kawe waaw tijaan bi dem moo xam Tiwaawoon la jëm moo xam Medina Baay la jëm moo xam kii nu mu tuddati Njaasaan ko xaadir la moo àgg ci ma jëm ci ñoom moo xam Cenaba la jëm moo xam fu mu mënti jëm yal nañu àgg ci jàmm te lépp luñ fay def ci jaamu yàlla yal na suñu borom bi nangu kilifa yuñ fay fekk yal na yàlla gën dëgëral leen te gën a yàggal leen fi ci kaw suuf su dee suñu mbokk xaadir yi noonu ñay dem ca Njaasaan ñay dem Ngumba Ngewul ñay dem ak feneen fu ñu mënti dem ay sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ kon lépp luñ fay wut yàlla bu seen yaakaar tas lépp luñ fay wut yàlla nañ ko am suñu mbokk laayeen yi noonu ñoo ngi leen koy ñaanal sëñ Mouhamadou Lamine Laay bii nga xamante ni yàllaa ko teg seen kanam ndax ku fi yàlla teg du ay man de du ay politique yàlla la soob mu teg la fa waaw yàllaa ci ànd kon moom itam ñoo ngi koy ñaanal luñ ñaanal yeneen xalif généraux yi mu yàgg fi lool te wér lool te laayeen yi jug di si màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp luñ ci def yal na ko yàlla nag waaw ak jullit bu mu mënti doon nag jullit bu mu mënti doon lépp lu muy def yal na ko sun borom bi nag waaw yal na yàlla xiir jullit yëpp ñu tegu ci siraatal mustaqim yal na ñaari aaya yi wàcc ci kaw jullit yi wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu yal na wàcc ci kaw jullit yi innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun yal na wàcc ci kaw jullit yëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf Cheikh Mouhamadul Moustapha waxtaan wi neex na lool te matale si wàccaayu gàmm xam naa incha allah guddi gàmm moom mbokki taalibe yi topp ko rek fexee xam fu sëñ bi di gàmmoo rek mottali li des si waxtaan wi ndax ni mu ibbee nii rek te yegg guñu si guddi ga doon na sëkk moom si waxtaanee ko guddi gàmm. waaw ñoo ngi jëkko waxtaanee waagu ñaay fa jógee dem Grand Médine suñ fa jógee ñëw ñaari tali après suñ fa jógee dem Mermoz waaw ndax at bu nekk dañoo indi ci dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ci ba wax fu saaba yi commencé di dugg si nag ci diine ren daañ ci wax ba wax inchaa allah dugginu Seydina Omar ci diine waaw ak yi ci xew yëpp waaw inchaa allah rabbi jërëjëf kon ñu bàyyi ko xel si ñeenti barab yi mu wax ne incha allah fa lay waxtaan si guddi gàmm bu si xajee dina yegg see Yoff si daaray Jaalibatu Maraaxib kon ñu ngi leen di sant bu baax yéen ñi nga xam ne yéen lañ àndaloon si émission bi nga xam ne moom lañ doon defaa sëñ bi di ñaan suñ borom defal leen tawfeex te yokk seen liggéey bu baax a baax sëñ bi it nga ñaanal leen bu baax a baax a baax incha allah kon waaleykum salaam wa rahmatullahi
taala wa barakaatu nangu leen ñaan bisul قد بان لي أن ما قد كنت أكتمه من المعاصي فرب الله يعلمه فقلت ذا توبة مما أقدمه أستغفر الله مما لست أعلمه وما علمت وما حرفت بالقلم تنام عيني وقلبي كل أزمنة وهمتي للمعالي غير مركنة حتى ذنوبي ونومي خففت جنتي أستغفر الله من نومي ومن سنتي ويقظتي يقول أحمد البكي المسلم أنا له رب الورى ما يرغب يقول أحمد البكي المسلم أنا له رب الورى ما يرغب يقول أحمد البكي المسلم أنا له رب الورى ما يرغب